ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam lu du nee na nag sëñ bi daana leeralal taalibe yi lan moo di taalibe ne leen ak taalibe day moo di jëmm ji nam yàlla yi kese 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 bañ a bëgg lu may yàlla te nag li nga xam ne moom la nit aadawoo ci lekk na mu bëgg a lekkee ak naan na mu bëgg a naane ak jaxasoo na mu bëgg a jaxasoo ak nelaw na mu bëgg a nelawe yëpp nag mu daal di koy bàyyi xam day jàpp ne léegi yooyu yëpp moom faj ca lor rek lay sañ waaye du ca sañ a weesu faj lor te buy lekk balaa lekk di xiif bu wér te balaa rekk bàyyi buy naan balaa naan day mar bu wér te balaa man di bàyyi wàllu jaxasoo bi itam muy moytu bépp jaxasoo boo xam ne mën naa ñàkk te amul njariñ wàllu nelaw itam muy nelaw rek lu yem ci moom loo xam ne dana mën a sàmm wéru yaramam waaye sëñ caa weesu loola ab taalibe daal noonu lay tàmbalee mbiram su maru jooxoo topp delloom ga nag ilal mu otaadi jëm ci la ñu baaxoo xabla wusoolihi njëkk àggam ga kal irtidaadi mi ngi mel ne ki ak murtat nee na nag taalibe bi bu tàmbalee sóobu yoonu yàlla bay moytu la mu war a moytu la ci gën rek mooy amuk dogu yooyu rek ba àgg ak jàmm waaye nag bu wàññi koo mel ni nit ñi tàmbalee lekk na ko neexe tàmbalee naan na ko neexe tàmbalee jaxasoo na ko neexe boobaa daal nee na nit yàlla yi moom loolu day rëy fi ñoom lool ba mel ne ak murtat maanaam génn ci lislaam bu dee nitu kes sax moom du tax mu doon dëgg-dëgg génn ci lislaam waaye ñoom daal nit ñu baax ñi moom suubu yoonu yàlla ba ci biir nga wàññi ko moom dafa rëy ci ñoom lool waaye woowu nag moo tënk ak taalibe nee na moom ngërëmul yàlla doom lay wut du soxla leneen du geesu leneen nga xam ne ab taalibe fu mu tollu day sax ci waajib ak man doob waaye lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sit mbaa loo xam ne yàlla taamuwu ko sax da koy sori fu mu toll sëñ bi sax nee na bokk na ci fa mu leerale melaw taalibe ak it waxaale fa ànd ak ña àgg na muy tax àggee ak ànd ak ku àggut na muy xañe ak àgg yëpp nee na wax na ko ci bëy yi nga bëgg a dégg tàmbalee ko ci melaw taalibe daal mooy du bëgg lu may yàlla day bàyyi lépp luy bëggu boppam bëgg yàlla yi kese kese bañ caa rax dara ne ku bëggul lu may yàlla wutul lu may yàlla dana àgg ci yàlla ba noppi nag yàlla jox ko lépp lu baax mu téye nee na ku jàppandu ci sëriñ boo xam ne àgg na da nga àgg insha allahu waaye nag ku jàpp ci koo xam ne àggutam du la mën a àggale sëriñ bi daa bokk ci ñi wax ne wut ab sëriñ bu la teetee ci yoonu yàlla mënta ñàkk mu ne nag koo xam déggoo fi ab sëriñ mu teetale ci yoonu yàlla doo tuur rek da nga sonn te doo àgg ndax seytaane jekku la da yomb ku amutub sëriñ rek seytaane mooy fexe ba sot ku sëriñam di ko womat bu ko yëgee bu ko yëgut am na ñu ne nag mën ngaa topp rek ci alxuraan ak sunna bañ a dem ci benn sëriñ waaye nee nañu booy sóobu yoonu yàlla di sell ka rafetal day bari yu lay feeñ yoo xam ne boo àndeek sëriñ bu mat ci yoonu yàlla moo lay xamal pakk yi ba dara lu fil ba teel a àgg te boo ànd ak moom nag mën ngaa gis dara defe ne àgg nga te fekk na àggoo fara ci jaare yàqule nee na sëriñ dëgg-dëgg moom day teg tànkam fa yonante bi tegoon tànkam nga xam ne boo ko toppee rek topp nga yonante bi kon nag sëriñ dëgg-dëgg moom bu la yàlla booleeg moom lu mu la digal daal taxawal tem ci def ko lu mu la aay itam fexeel ba buñ ko jege fexeel ba itam lépp li tax nga am gërëm rek bu ca dàcc bu ca tàyyi aayu rabbi nafaat li gayri lainan wa kafaatni zawi shaqa wal anaadi in talawtul kitaaba xustu